ci boppam ànd ci di ko xor ñoññal gu mel ne bi mu daan xor ñoññale yonent yi ndax di seet fu ak takkoom yam ak fu ak dëggoom yam ak fu ngóom yam Yaxya ibnu Zakariya dañ ko rendi deret ji di fuut ñi di ko sëkk muy fuut ñi di ko sëkk ba ñu rey téeméer ci ñi ko reyoon deret ji soog a dal Zakariya dañ ko topp mu génn ñu topp ko ba mu romb garab gu mag Iblis soppi ku jëmm dikk ne ko yow yonent nga loo digal loola topp sa digalal garab gi mu xar nga dugg ci biir moo gën a noppalee nga topp ñii di la dàq te dañ lay jot mu daal ne wax nga dëgg dee garab gi xaral garab gi daal di xar mu dugg ci biir garab ga ba muy dugg ci garab gi seytaane daal di téye laf mbub mi ba mu ne garab gi ubul garab gi ne kepp mu bàyyi laf mbub na làcc ci bitti naka gaañu ko doon topp ak si bëgg geesu bëgg koo weesu mu woo leen ni leen fii la dugg catal mbub maa ngi nii ñu dem fab ab si dale ko ca bopp garab ga di ko siyee ba agsi ci digg bopp bi di ko siyee ba mu agsi ci xol bi muy bëgg a wonk su borom yebal malaayika ne ko wax ko ne ko bu ne ma far turam ci diiwaanu yonent yi Zakariya muñ ñu di ko siyee di ko xar ba garab gi def ñaari ngal bii daanu fii noonu la Zakariya génne adduna yoo xam ne ulul azmi kenn ku ci nekk li nga xam ne moom lañ la jagleel ci ay xeeti tiis ak xeeti nattu nga xam ne su borom ka mu gën a bëgg ci nit ñi lay gën a fitnaal moom lay gën a teg ay balaa moom lay gën a teg ay musiba ndax hadis bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ashaddu nnaasi balaan al anbiyaa summa al amsalu fal amsal ki gën a tar balaa ci nit ñi mooy yonent yi ak ña sës ci ñoom sës ci ña ci sës ci bu ñu seetee kon ci jooju àndaar buñ ci nattee ñëpp yees xaadimu rasul liñ ko sotti ci ay balaa ak i musiba ak i tartar kenn xamul lu mu toll lu jiitu bu ñu fi jógeewul dem ci géej gi mboolem xeetu naqar suñu borom wëlbati xoli jaam ñëpp ñu mel ne dañ koo contre ñi ko gën a jege bokk ci ña jiitu wet gu nekk ñu di ko fa def lu ko naqari musula jeexital ci moom buuri adduna yi fi bokkoon a nekkal xew-xew yi xewoon seen diggante yëpp amul benn xew-xew boo xam ne mas naa def taasir ci moom ci lenn dara mosu ko naqari lu naqari yàlla wala lu naqari yonent bi lépp loo xam ne lii yaakaar na ca ngërëmal yàlla wala ne neex na yàlla jaral na ko bakkanam jaral na ko alalam jaral na ko lu nekk mu bëgg yàlla bëgg yonent bi ba bëggatul alal bëggatul bànneex bëggatul nooflaay bëggatul wér bëggatul dara lu dul yàlla nga xam ne benn soxlaam bi yàlla dong la du mu fi jógee dem ci géej gi loolu rawati mboolem xeeti nattu gis ngeen melentaan yi ñu ko xëppoon ci lu tuuti loo xam ne rek dañ ko koo jàppee ndax dañu ne ka gën a jege pays bay gën a gis ci sam ye ki la gën a jege suñu borom rek moo la gën a ëpp ay métit ka la gën a bëgg itam ki gën a jege suñu borom moo la ëpp ay métit am na benn waaye boo xam ne dafa noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam man daal dama la bëgg lool ay ni ma la bëgg mu ne ko kon nag na nga séenu fitna ak musiba ak balaa nga xam ne kon ki nga xam ne dañoo yër xol yi mu gën cee bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam faaw mu bari ay balaa faaw mu bari ay fitna faaw mu bari ay métit faaw mu bari ay naqar yooyu ko yàlla te toog yëpp doyu ko mu teg boppam yeneen naqar yoo xam ne ay jaayante yu mu jaayante boromam te kenn xamul secret ba lu dul digganteem ak boromam la ñëwati gën a yokkati loolu bi nga xamee ne ngi ci biir dem na ci géej gi maanaam ci biñ ko fi jëlee la mu fa daj nga xam ne mburu mi daju ko ci taal bi lépp daf ko gën a yokk ak gëm ni ko sëñ Moussa Ka waxee ne lu mbir rëy da koy faf dolli ak gëm du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam loolu di aw meloom di jikkoom mu nekk ca balam bëggoon lépp mu am ko ba ñu wesal ko ca loo xam ne xalaatu ko woon wutu ko woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkkul ko ci boromam ba tax mu ne talabta rasulallahi ma faaqa matlabi min allahi rabbi war raja lam yu xayya bi yow yonent bi sàkkul nga ma ci sunu borom lu kawe sama càkkutéef wala lu kawe sama xalaat te ba nga ko sàkkoo ci sa borom sooyalul sa njort mu ne bari ne doomu aadama ju ma yéene ba lu baax yéene ma jàmm bëgg ma naw ma ba di ma ñaanal fekk la may ñaanal ñaan gu bon la ci man maanaam fa mu ma teg ci kaweel ma foofa ak dellu gannaaw la ci man boo xam ne mu ne su ko xiyaas kon nekk boobu nga xam ne jagleel nañ ko mu di xaadimu rasul dafa am ay garaat yu mu àndal yu mu làmboo yi zahir la yi baatin la yi nga ci xam ne baatin la kenn xamu ko te ku ko xamoon sax xaraam naa wax te kenn xamu ko ndax lu nekk diggante ma boromam rek la li ci zahir itam nit ci nit ñi xam tuuti la liñ ci xam liñ ci mën a wax itam asaka ja rek la bi nga xamee ne suñu borom def na ko muy ñi mës a liggéeyal yonent bi yëpp ka ca féete kaw ba tax mu ne mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fil xidami nguurub aji kawe ji
ki nga xam ne daf fiy des ba faw te du fi jóge mukk, ki nga xam ne mosu fee ñàkk a nekk mukk da ngay déglu ne boo ne kii ëppale ci adduna may na ma dañuy dal di xam ne lam la may dafa bari. lu tax da nga koo xam ne ci bi nga ne moo ëppale ci adduna, innal ataaya ala miqdaari mu'tiha wala innal hadaya ala miqdaari muhdiha. ak may mi ngi aju ci bari lekk ak tabe kii maye, te suñu borom a gën a tabe ñëpp ci jàmm bu mu gërëm, moo gën a bari le ñëpp. bu la mayee ba mayee loo sakkuwul woon, seenu woo ko woon, xalaatoo ko woon, wala xamuloo ko woon ba di ko bëgg, lam la may bari na. lam la may bari na bari goo xam ne du jeex mukk te wóotale na laat mbindeef yëpp. bu fekkente ne dafa ne mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna qadim, bu ne woon rek suñu borom ci boppam def na ma asna qadim te indiwul melo yi suñu borom yooyu, am na lu nu melo yi xamal ci réyaayu lañ ko def, ci maanaam li ñuy tuddee titre yi ci ko def. nga ne Abdou Ndiaye mii defal na ma nangam, boo ne président de la république defal na ma nangam, ku ne xam na ne loolaa gën a rëy, moo war a gën a rëy, moom la ñu séenu. bu ñu ne al mulkul aalil baaqil qadim, ki nga xam ne dafa kawe goo xam ne dara déndul ak moom, dara niroowul ak moom ci kawe, wane ne ne liñ ko def lu kawe la. al baaqi ki nga xam ne du fi jóg mukk, wane ne ne lim ko may du dañ mukk te fekk addunaa ngi dem day dem te day yokk te du wàññi ko. al qadim ki nga xam ne tàmbalewul fenn, moom muy suñu borom mi nga xam ne kenn sàkku ko te sàkkul boppam te jékkiwul jékki am, naka jekk dafa amoon. wane na ne kon lim ko may ca qadim la woon, ca azal la woon, ni mu ko waxee ci yeneeni qasida ak yeneeni waxtaan. loolu nag jaalani asna qadim liman lahu fadlun yadum, mu xam lay ba tey ne ci muy tagg nga xam ne moom lañ ko jagleel muy xaadimam bi gën a mag ci ay xuddaamam, ngëneelam day sax ba faw. li ma waxoon ne mulkul aalil baaqil qadim ji li mu tekki dellu na ko feddliwaat fi mu ne wasaana ni fil qiddami, ca qiddam la ma ñoŋale woon walis lépp loo xam ne yellut ci man. nga xam ne ñu jege yàlla ñi maanaam lu ñu tuddee as-saabiqul muqarrab, nga xam ne moo nekk ca kaw siddiq, as-siddiqiyatul uzma martaba la boo xam ne moo nekk diggante wilaya ak nubuwatu tashriya. wante ñi nga xam ne ñoo am as-siddiqiyatul uzma, ñi nga xam ne ñoo àgg ci as-saabiqul muqarrab ba tey dañ leen di limaale ci siddiqoona yi, waaye ñoo féete kaw ci siddiqoona yi. ñooñu dañuy taxawaayu yonent ak daraja yonent te kenn du leen yónni ndax dañoo ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. liman lahu fadl wasaanani fil qiddami, ki nga xam ne suñu borom daf koo ñoŋal. dégg ngeen bu ñu tuddee ab yonent ne alayhi salaatu wasalaam, wala malaayika ñu ne alayhi salaam, wala ku bokk ci ahlul bayti ñu ne alayhi salaam, bu ñu tuddee ku bokk ci saxaaba yi ñu ne radiyallahu anhu, bu ñu tuddee aalim wala keneen nit ku baax ñu ne rahimahullah. ngeen gis li mu ñuy jàngal, li mu ñuy xamal ci biir loolu ak wuute yi am ci biir loolu. alayhi salaam dafa mel nag da nga koy ñaanal mucc googu lu mu tekki, ndax da ngay defee nit ku fi jógee ba noppi rawat ne nitu yàlla nga xam ne fekki na boromam ma gën a tedd dàq ganale gën a tabe te gën a barile fekki na ko ak mucc. da nga naan iblis mënalatu ko dara ndax génn na kër gi nga xam ne ci la iblis kàttanam yem ba muy fexe ak a yàq. lu tax nga ne alayhi salaam, lu tax nga di ko ñaanal mucc googu ban xeetu mucc la? mucc gi mooy yawmal qiyaam am dara lu dem ak moom ba tax mu gis ci boppam loo xam ne li bu sañoon am lii wala mel nii, suñu borom ñoŋal na ko wëlis loolu. li nga xamee ne ku dem àjjana noonu la ko suñu borom di fegale lépp loo xam ne dana ko wan ak wàññiku. ñii nga xam ne ñoo gën a suufe daraja ca àjjana suñu borom daf leen di nëbb kër yi ñi leen féete kaw ba nga xam ne ndax buñ ko gisee lee ñu am lu leen naqari te ku nekk àjjana doo am lu la naqari. naka noonu it dafa am ci martaba yi ñoo xam ne seeni borom duñ am lu leen naqari, suñu borom wet goo xam ne gii féete nañ ko fa dañ ko fay féete ñoom dong ba buñ fa demee duñ fa gis kenn lu dul moom rek, moom suñu borom tabaraka wa taala. benn jaam du leen fa fekk muy nga xam digganteem ak borom bi ko sàkk dong la, nga xam ne keneen du malaaka du yonent du keneen koo xam ne kii dugg na digganteem ak boromam. ñooñu ñu ko suñu borom di jagleel ñu néew a néew ci biir saabiquuna muqarrabuuna yi lañ. yoon kii li nga xam ne noonu la sëñ bi waxee ne wali qaada sirran gaaba an gayrihi muhyi, suñu borom wommatal na ma mbóot moo xam ne ku dul yàlla rek ump na la. yàlla ci boppam rek la wax, yàlla rek ku dul yàlla kon ump na la ak moom. xam
xam ne kon loolu du kenn koo xam ne kii fekk nga wala xam nga ca dara ump na la bokku la li mu waxoon ne afal yasir al masun allahu akbar wala ilaha illa asirul masun mutasawifa yi am na nuñ ko gisee waaye bi Sëñ Tuubaa di wax kenn xamul bana kenn xamul lu mu doon ويجب علينا أن نعتني بأمور هذا الشيخ وندرس حياته ونعرف مواهبه الجليلة ونتمثل أوامره ونمتثل أوامره التي هي أوامر الله ونجتنب مناهيه كذلك ونقتدي به ومعرفته تزودنا بصيرة وشجاعة وعقلا ورشدا ومعرفة وتقوي إيماننا تقوية فنكون مؤمنين حقا لا يزيدنا الحوادث مهما اشتدت وقست إلا إيمانا وتوكلا لا نفرح بسبب الموجود ولا نحزن بسبب المفقود لا نأسو على ما فاتنا ولا نفرح بما أوتنا لا نراع بوعيد ولا نحيف لرغبة فلقد قدم لنا هذا الشيخ دروسا كثيرة في ذلك تنفعنا في كل ظرف ومناسبة وترك لنا في هذا السند ما يملأ العين والقلب ويسع العقل وقام بذلك خير قيام علم الناس دينهم مبتدئا بتعليم الإيمان الصحيح ولو على نفئك خلقه اجتمع لن يقدروا عوضوا عليه إن منع بل لو تمالؤوا على تحريك لذرة فقط على التشريك دون إرادة من الرحمن لعجزوا عنه بلا تواني li ma waxoon ne ci jamono bu mel ne jamono bi nu nekk nga xam ne li nu mën a xettali mooy jëmm ju mel ne Cheikh Ahmadou Bamba nu xam li mu indi xam ni mu mel xam li mu digle ak li mu tere xam ñi mu yar fa mu leen jaarale ak na mu yare nga xam ne loolu moo nu mën a musal ci jafe-jafe yi jamono bi mu gis ne ni nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam noonu la tooge woon di yee saaba yi ba bu picc naawee sax ñu am ca xam-xam yu bari yuñ ci jëlee di leen xamal la ñëwagul xamal leen nan la ñu war a jëfe ca loola bu ñëwee nga xam ne benn bis julli na suba ba noppi toog ci kaw minbar bi di xutba ba tisbaar jot mu wàcc julli tisbaar dellu yéegaat ci minbar bi di xutba ba takkusaan jot mu wàcc julli takkusaan dellu yéegaat ci kaw minbar bi di xutba ba timis nga xam ne nee ñu keroog bis boobu lépp luy xew ba saa taxaw képp nit koo xam ne da nga jóg di woote dara la ngay woote dëgg la wala du dëgg lu ma fukki nit topp la wax na sa tur ak sa tur ndey ak sa tur baay bépp xew-xew boo xam ne dana xew muy bu rëy ci adduna bi nga xam ne dana am nit ñu mu fabbi dana am ñu mu réeral dana am ñoo xam ne dana leen lor wax na ko nam mel waaye xam ngeen ne arab yi turu ajam yi duñ ko xam bu ñu waxee tur yu bari duñ xam lu mu doon ndax seeni tur dana wuute tur yu béréb yi dana wuute xew-xew yi itam dana wuute ñenn ñi am na lu bari luñ ci jàpp am si ñoo xam ne jàpp luñ ca dara am ñoo xam ne tuuti lañ ca jàpp ak ñoo xam ne ñoo ëpp lañ ca jàpp noonu nga xam ne itam noonu la sallallahu alayhi wa sallam da def Sëñ Tuubaa noonu la daan def waxtu woo xamee ne bii yàlla daf koo xoromoon ba nga xam ne bu ko nit gisee rek day mel ne am na lu jóg ci yow te boo ko gisee doo bëgg mukk tàggoog moom sa xel day nekk ci moom ba bëgg ak nekk ci bëgg koo gisaat foo toll ba ba nga koy gisaat fu ku toog ak moom da ngay yéeg ci yàlla ba ba nga fay jóge nga xam ne bu toogee waxtaanam day yëkkati sa mbir di sellal sa xol di sellal sa ruu di far sa bàkkaar di la xamal yàlla di lay yéege waxtaanam nga xam ne ni mu lay yeexe mu daan ko fekk li nga xam ne moo nekk ci téere yëpp mu dajale ko rëdd ko ci yenn rëdd wala benn tomb xamal la ko mu dugg sa xol nga xam ko xam-xam boo xam ne du tàggoog yow te fottoolu day bees sa xel di ca dellu sa muy sax ci sa xol di soppi say jëf di soppi saw melo di soppi say bëgg-bëgg di la jëmale foo xam ne fii daf lay jëriñ te du la lor nga xam ne melo woowu nga xam ne suñu borom jagleeloon ko tax na nit ñi fu nekk lañ daan tekkee ay fas ñii wari mbaam ñii dox ci seen tànk ñii dugg saxaar ñii dugg oto ngir bëgg ko teg bët waxtu woo xam ne suñu borom xiir na ko ci mu génn nit ñi xeroon nañ ci moom ni yàlla defoon ñu soppi ko ngir war a texe ni mu waxee ne suñu borom boole na xol yu texe yépp ak xol yi nar a texe yépp ndax ko ci buum jox ma ko ci sama loxo bokku lépp ni mu waxee ne zimaamul waraa moom mbindeef yépp jullit ak yéefar ñëpp la ko boole asri la dallaay fi yéen suñu borom boole na nosi mbindeef yépp ku nangu ak ku nanguwul ku bëgg ku bañ ku baax ku bon ñëpp teg ko ci sama loxo noonu nga xam ne noonu la ko suñu borom joxe woon xol yi daf daan def waxtu woo xamee ne mu ngi bëgg a génn doomu aadama yi di raj boo xam ne dootuñu ànd ak seen sago ndax xorom si ko yàlla xorom ak rafetal bi mu ko rafetal ci aw melaw baatin ak melaw mi ko melal nga xam ne boo ko gisee da ngay wéttaliku loo tuitoon mu dañ loo ràggoon daal di dañ loo sikkoon sikki sàkk mu dañ ba tax na mën du jamono yu bari du mën a ubbi bunt génn mu sàkk ay volontaires yoo xam ne nit ñi dañuy rang ku toll si ci volontaire bi ubbi ko mu taxaw nga jox ko loxo wala mu wax la li mu lay wax nga jàll di ko def ba nga xam ne léeg-léeg waxtu woo xam ne war na génn bu génnee tuuti lay génn ci tàkkeer bi daal di laaj suuf benn ñu def ko ci layu wala ñu fàq ñu jal ko nii naasale ko mu di ci tomb di leen xamal
lépp lu leen di jëriñ adduna ak alaxira lépp lu leen di lor ak bépp melo woo xam ne ku ko melowoo seytaane yab la ak melo woo xam ne ku ko melowoo seytaane di la daw di la xamal li nga xam ne moo lay tax a jege sa borom di fóot sa xol ci adduna ak bëgg daraja ak rëy ak lépp loo melo woo xam ne day alak doomu aadama muuti ko di ko dindi ci yow doomu aadama xir ci moom ba nga xam ne mënatu la génn buy dem ca jàkka di julli ji doomu aadama yi dañuy daanu ci kawam nga xam ne wax nañ ne daañu raj loo ba léeg-léeg ñu dagg aw dàllam wala ñu nàccal baam tànkam wala ñu bëmax ko ngir seenu xër ba ñu sàkkal ko kiiraay loo xam ne buy dem ca jàkka ja ci lay jaar fi nga xam ne fi lay doxantoo nga xam ne doomu aadama mën la ñàkk a doxantu ndax dox dafa baax ci nit rawatina nag ñooñu nga xam ne dañoo xam baatin xam zahir xam xikam xam tibb ilmu tibb xam lépp nga xam ne dañ ko sàkkal barrière boo xam ne buy dox doomu aadama yi dañuy ànd di ko topp ko di ko xool ngir bëgg giñ ko bëgg di ko xool léeg-léeg mu taxaw waññiku ta dégg nga ñaanal leen daf li daal di continuer di jàll di tari alquranam wala muy tudd turu yàlla nga xam ne doomu aadama bi dañoo xir ci moom ba fu mu jaar bu taxawee ñu taxaw bu doxee ñu dox topp ci waaye barrière bi dox seen diggante boobu muy dem ñu ne nag ni ko yàlla melal njàngale mi mu jàngale nga xam ne mu ngi tëdd ci bismi rabbika ci iqra ji nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala njëkk a feeñalal njëkk a waxyu Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga xam ne kon iqra yemul ci iqra bismi rabbika takallam bismi rabbika uskut bismi rabbika i'mal bismi rabbika kul bismi rabbika ishrab bismi rabbika lépp loo xam ne jullit a nga koy def war na koo defee ci turu boromam li muy tekki mooy ne yéene ji sell na si jublu jëmmi yàlla bu ko si jubloo bu mu ca du ca def luy lor kenn lépp loo xam ne lii am na ca kàttan mën koo def bu koy def daf ciy jublu jëriñ jullit ñi ngir yàlla ngir bu ëllëgee tuyaaba mat bu fekkonte ne jullit ñëpp ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamale nit ñi ci xam-xam bi ko yàlla xamal iqra bismi rabbika kul bismi rabbika if'al bismi rabbika utruk bismi rabbika bu fekkonte ne appliqué nañ ko maanaam jëfee nañ ko adduna bépp benn problème dootu ci am kenn du yéene sa morom ay dootu ñu soxla alkaati du ñu soxla gendarme du ñu soxla tribunal du ndax nit ñëppay jub kenn ku nekk da ngay yéene sa morom la ngay yéene sa bopp kenn ku nekk loo xamal sa morom ci lu koy jëriñ da nga ko koy wax xam-xam boobu ak melo woowu ak yar boobu la Sëriñ Tuubaa beesaloon ci mujaddid gi mu nekk mujaddid lenn la ci ay garaatam ndax garaat yi mu am kenn xamul ba ca gën a rëy lu sopp gi ko yàlla sopp moom ci boppam gi mu ci gën a fonk mooy nekk Abdullahi waxoon naa fi ci conférence bi jiitu bii ne al abdu dafa am ay daraja ñetti daraja al ibadatu ak al ubudiyatu ak al ubudatu mooy bi gën a kawe bu ci doomu aadama bi jógee dañ koy may boppam may ko képp koo xam ne aju na ci moom ñii ku ñu gore koo xam ne nekkatoo maanaam jaam moom tur la woo xam ne garaat la ci doomu aadama duñ ko dindi loo kawe da nga ko ciy bëgg a yokk waaye da ngay mel ne nit koo xam ne ku nekk xor nga da ngaa gore amatoo dootoo jaam loolu boo ko defee suñu borom dëkkaale yow gi muy dëkkaale yow nga xam ne dafa am charte yoo xam ne doomu aadama yi ko mën a dékku dafa néew ndax ba da ngay àgg ci maqaamum xutbul xaws ba jàll ko te xutbul xaws boo ci tolloo doo xalaat dara loo xam ne bokkul ak ngërëmal yàlla ndax martaba bi diis gi mu diis feeñu yi suñu borom di feeñu ak bëbb yi muy bëbb di ko sottiku benn bu ci nekk dana feeñu lu ma juróom fukki junni ay feeñu ci benn xefinu bët te benn bu ci nekk da nga ko màggal jox ko xàqam da nga xam la ca war te da nga ko warmaal bi nga xam ne moo ci war nga xam ne bu la juróom-ñaar fukki siddiq buñ la wuutu woon leer yi lakk leen fi saasi ba ñu xam yow nga àgg foofu ba noppi dem ba jaayaat sa borom beneen jaay bi mu la goreelee nga dellu jaayaat sa borom léegi mu ngi mel ne moom nga sa bopp nga jaayaat sa bopp sa borom jënde ko ngërëm loo xam ne nag mooy ngërëm loo xam ne li Ibnu Arabi wax ne bari na ci awliya yi ak xutbul xaw si ñoo xam ne xamuñu sax loolu lu mu doon mooy maqaama mi nga xam ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna ca lañ koy tëral suñu borom dana bind ba bind lu ngeen xamul jaam boobee kenn xamul maqaamam kenn xamul darajaam mooy si Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu na nga traduire lu ngeen xam ne lu ngeen bëgg mu leeral ko la ngeen bind ko ci am na ay kayit yoo xam ne dongo yi ñu ngi war di leen di ko yore ko soxla woo ñu jox ko nga bind ci question boo xam ne dafay dëppoo ak sujet bi li tubaab dox hors sujet mooy question boo xam ne da nga koo laaj te dëppoowul ak conférence bi bu amee buñ ko tontuwul fii bu soobee yàlla boroom bu mu ci am lu ko metti ndax dinañ defaat table ronde boo xam ne Serigne Sam ak Serigne Saliou Salam ak El Hadj Mouhamadou Mamoun Niang ak Serigne Mouhamadou Lay ñoo koy bokk
ñu jël question yépp yi taalibe yi am di leen ko poser par benn ñu koy tontu kon kuñ ci tontul sa question ndax li ñàkk bokk ci sujet tey bi da nga xam ne boo bu soobee yàlla dinañ ko tontu ci table ronde bi. ñi nga xamal itamit ñi bëgg a jàng ne Al Azhar ni ko Serigne Mourtala defee fii ci Amérique noonu la amee fépp itamit yéen ñi fi tukki si jóge Europe wala ngeen tukki si fi jóge Sénégal na ngeen xam ne fu ci nekk ci réew ma def na fa banqaas boo xam ne day doon Al Azhar wala mu nekk UNICIS Union des institutions culturelles islamiques banqaasoo ci Al Azhar. ñu njëkkee mooy boo xam ne bii suñu benn mbokk américain moo ko laaj ñu jox Serigne Moustapha mu wax ko Serigne Sam tontu noonu benn par benn ñuy def question yi bu soobee yàlla ngeen ànd ak déglu salaam. dinañ leeral rek ne itamit dinañ defaat yeneen waxtaan benn bi Serigne Saliou Salaam moo koy def ci lan mooy yoonu murid ndax bii ñu def tey fii des Nations Unies réew yëpp bokk ko ñu def ko ci thème l'islam ak Serigne Touba message am ci l'islam ndax ñun ñëpp fi daje waaye tamit dong yi bëgg nañoo xamaat itamit luy yoonu murid mooy l'islam waaye fi ñu koy teg ba mu nga dugg ci bopp Serigne Saliou Salaam dina leen ko expliquer bu subaa bu soobee yàlla ci école 109 ñi ngi koy tàmbali buñ jeexalee marché bi ci wàllu 3 heures Serigne Sam dina ñëwaat wax leen nan la Serigne Touba doon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam garaatu xaadimu rasulam dimanche lay am ca daara ja bu soobee yàlla lépp lu ngeen bëgg a xam des na ko waxtaanee bu soobee yàlla. mu tàmbalee ci li ñuy wax albasmala mooy tudd turu suñu borom mi xam ne ci alxuraan lañ ko doon mais bismillahir rahmanir rahim yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bépp mbir boo xam ne lu am solo la tàmbale wuñ ko ci bismillah lu njëriñam néew la mu ne ila kulli man lam ya'lam bi amri katibi hadhihi al-huruf salaamun laa'iqun bihi mu ngi jëmale ci képp koo xam ne xamuloo mbirum jëmm ci bind xaraf yi te mooy Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam képp koo xam ne xamuloo mbiram mu ngi jëmale ci yow ab nuyoo bi yàlla ci yow dafa tàmbali ci nuyu ñi muy waxal mu ne gannaaw loolu bi mu tuddee yàlla ba noppi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu bëgg a xam ne lii mu ne moom ki bind xaraf yii tooñul yàlla tooñul yonent bi yàlla bi nee na ci ndimbalal yàlla ak ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mësula jëmale ci jënn jëmm luy neen mësula jëme ci kenn lu neen dégg ngeen wax ji bu baax lu xóot la lu am solo la ba mu xàmmee ndeyjooram ak càmmoñam ba tey maanaam ba mu amee xel ba tey maanaam noonu la arab di waxe wolof daf naan ba mu xamee sama ndeyjoor ak sama càmmoñ ba tey mu ne léegi tey jii nag dafa bëgg a yee képp koo xam ne xamuloo woon mbiram képp ku ko réere woon mu bëgg la ci yee tey yee koo xam ne gii sikk dootu amat gannaawam mu leen yee ci ne sunu borom tabaraka wa taala mooy boromam bi ko sàkk sunu sang bi nga xam ne mooy Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi yàlla yónni ci ma mooy nabi ak rasul bu ci nekk daañ ko wax yonentu nabi mooy yonent boo xam ne solo nañ ko ba mu fees xamal nañ ubbi nañu xolam ak xelam ci xam digganteem ak boromam ba mu jeex mu ne nag ñaar yooyu yëpp yonent bi moo ko doon ci moom moo taxaw taxawaayu nabi na taxaw taxawaayu rasul mu xam le ni itam Muhammad sallallahu alayhi wasallam moomu mooy wasilaam jëm ci yàlla maanaam mooy ki nga xam ne ci moom lay jaar ba àgg ci boromam ni mu waxee ne dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun li samadi ne dallani allahu ala xayril wara wa qaadani xayrul wara lisil wara gannaaw gi nag la ne dallani allahu ala allahi bila taxaw gannaaw bi mu xamlee kon ne yàlla mooy boromam Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi ñu solo yónni ko ci moom alquran mooy tegtalam moo di jubam nee na alquran moo di jubam doon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam sayyidatuna Aisha bi ñu ko laajee radiyallahu anha lan moo doon jikko yonent bi mu ne xuluqul alquran mu ne alquran ay jikkoom kon ni nga xam ne noonu la alquran li mu digle lépp jikkoo woon a def ko te mënu koo bàyyi bu ko jéemoon du ko mën li mu tere lépp jikkoo woon a bàyyi ko ak bañ ko ba bu ko jéemoon it du ko mën xolam du nangu ay cëram du nangu ba nga xam ne kon jikkoom mooy alquran
moom itam noonu la wax ne ak jubam gi ko yàlla tànnal mooy jubub alquran. nee na lislaam mooy diineem, nee na kaaba gi mooy xiblaam, di julli ci lay jublu. loolu mooy sharia, mooy li yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. loolu nag foofu la ñuy mën a yem. ci ci gannaawam lépp sañu nu ko wax ci maqaama bi. nee na yàlla ala ma naqul wakilun, yàlla nag moo maanaam moo seede lii nuy wax. nee na li mu wax boromam la ko seedeloo allahumma salli ala sayyidina mu ne mu ngi julli, mu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu julli mu maanaam mu boole salaat ak salaam ak barke ci sunu sang bi nga xam ne mooy sunu kilifa di ki sedd suñuy xol. arab day waxee ne qurratul ayni maanaam ki sedd sama bët, maanaam wolof ne ki nga xam ne mooy sama ndaj ji xol, moo sedd sama xol. mooy sama àjjana di sama pakk, maanaam bouclier, mooy ki may fegal lépp lu jëm ci man te du noonu. mooy sama wasila itam jëm ci yow yàlla. madda waaw xayr rabbi doo mawlaana wa qurratu a'yunina wa jannatuna wa wasilati ilayka. waaw maddu yadi li xayri rabbi bayt la waaw maddu yadi li xayri rabbi binnabi man qaadani fi safari wa tanabi mu ne tàllal sama loxo jëme ko ci sama borom, jëme ko ci sama borom. xaylu la maddu yadi li xayri rabbi binnabi man qaadani fi safari wa tanubi xaylu latun bayni wa bayna ma uhib asamani rabbi mimma la uhib. kañ tàllal sama loxo man sëñ Tuubaa jëme ko ci kudul sama borom, def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo ma wommat ci waxtu ma nekkee ci tukki wala waxtu ma nekkee ci sama kër. ab turub mooy mu faral ab naab mooy xayma daaj yi ñu koy daaj, maanaam mooy koo xam ne rek nekkul ci tukki mi ngi ci këram. bu ma nekkee ci sama kër ak bu ma nekkee ci tukki lépp mu ne diggale gi nga xam ne sama diggante ak la ma sopp haylulatan bayni wa bayna ma uhib asamani rabbi mimma la uhib. maddu yadi ji asamani haylulatan mu ne ak diggale la sama diggante ak diggante lépp loo xam ne lii sopp naa ko, musal na ma ci sunu boroom ci lépp loo xam ne sopp mu ko. maddu wasilati ilayya rotaba la madda wasilati ilayya rotaba minhu janiyan wa aduwi rotaba mu ne tàllaluk sama wasila bi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëme ci man rotabu wax arab fii li tubaab di wax sens figuré, maanaam istiaara la. rotabu li mu tekki mooy tàndarma ju ñor te tooy xipp jooju nga xam ne moo gën a neex ci tàndarma lam ci jublu rek jani yan nag mooy ju ñuy soog a watt muy bu bees. tàndarma jooju nga xam ne ñor na ba nga xam ne fa mu gën a neexe la ñu watt ko watt gu bees. moom mi nga xam ne moom tàllalu moom sama wasila boobu nga xam ne mooy yonent bi jëmee ci man mu di loo xam ne lii mu ngi mel ne ci tàndarma jooju ci neex ak ci nga xam ne amatul coono, doo ci dem di watti, doo xolli, doo def dara, ñu sotti la tey la gën a neex. te nga xam ne it mooy ki nga xam ne moo dagg, maanaam moo alak kon sama noon. Muhammad la wasilati bi nga xam ne mooy sama wasila ci yàlla, mooy sama pakk bi nga xam ne moo may fëlal lépp lu jëm ci man te wëlis, maanaam mooy sama pakk bi nga xam ne mooy tax sama noon yi duñu agsi ci man, lor du agsi ci man, mooy itam sama àjjana. mu ne nag sama daraja mooy nekk nga xam ne kaw ni Abdullahi mooy nekk gi ma nekk di jaamu suñu borom, xadima abdihi ibni Abdullahi di itam kii liggéeyal jaamam bi nga xam ne mooy doomi Abdullahi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ilahi illahu wa rasulu maa sahabihi ila ilahi wa rasuli ma sahabihi amaltu mu ni jëm ci sama borom rek moom yàlla ak yonent bi ak i saabaam laay mébét li nga xam ne moom laay laaj, moom laa koy sàkku, ci moom laa koy sàkku. mu ne réerul, maanaam réeru ko moom wala réerul kenn ci ña ko yàlla xamal nekk nga xam ne ñi xare woon Badar nga xam ne ay gaynde yàlla lañu, nekk gi ñu nekk di way soril képp
ku añaan xasuudi la de xasuud képp koo xam ne añaan la ñoo lay ba ma jëme ci keneen ku dul man maanaam jëme ci geneen wet gu bokkul ak wet gi ma féete man maraamani bi maa yesu wa yadur walam yatub fa zaaka du kadin wadur man am ni de képp koo xam ne jëm nga ci man ak loo xam ne lu may naqari la wala luy mën a lor te tuubuloo ko kookee borom coono la borom lor la maanaam ku yàllay lor la te ku yàllay toog ci teg coono la mu ne ci sama borom rek moom yàlla ak yonent bi ak i saabaam laay mébét li nga xam ne moom laay laaj moom laa koy sàkku ci moom laa koy sàkku mu ne réerul maanaam réeru ko moom wala réerul kan ci ña ko yàlla xamal nekk nga xam ne ñi xare woon Badar nga xam ne ay gaynde yàlla lañu nekk gi ñu nekk di way soril képp ku añaan xasuudi la de xasuud képp koo xam ne añaan la ñoo lay ba ma jëme ci keneen ku dul man maanaam jëme ci geneen wet gu bokkul ak wet gi ma féete man maraamani bi maa yesu wa yadur walam yatub fa zaaka du kadin wadur man am ni de képp koo xam ne jëm nga ci man ak loo xam ne lu may naqari la wala luy mën a lor te tuubuloo ko kookee borom coono la borom lor la maanaam ku yàllay lor la te ku yàllay toog ci teg coono la mu ne layyan lii quluba rabbul alamin wali siwa durri yasuuqu man yamin nee na suñu borom nooyalal na ma xol yi moom mi nga xam ne mooy borom bindee fi nooyalal na ma xol yi te sama lor màng na ko mi man yamin de wali siwa durri yasuuqu waaw képp koo xam ne maanaam yaa ngi ciw fen màng nañ lay jëmee feneen fudul man nga xam ne kon ku jëm si ci man nekkuloo ciw fen kon képp koo xam ne kii yaa ngi ciw fen soril nañ ma la jëmale nañ la feneen ida kataftu tazza arshul maliki wastazza bi tasbihi kullu malaki waxtu woo xamee ne fab naa sama xalima sëpp ko ci daal di bind aras sunu borom tabaraka wa taala dana jaayu bu ko defee dana jaayu ci sabba bépp malaika boo xam ne bii nekk nga fa zintu makatiba taduuru bayna al arsi wal kursi tamxuwul may naa nee na rafetal naa sama ay bind yi nga xam ne dana wëndeelu diggante aras ak kursi yu di far lépp loo xam ne fen la loo xam ne du noonu la maanaam am na xasida beneen bayit yi mu wax lu mel nii mooy kitabati taduru taxta al arsi bayna kiraami abidi farish fi mu waxee ne sellal na léegi dafa wax ne rafetal na bind yi nga xam ne dina ko bind muy wëndeelu diggante aras ak kursi yu di far lépp fen maddali allahu bi xormati nabi maa laa yaraahu aqrabun aw ajnabi mu ne ci wax ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom jox na ma tàllal na jëme ci man maanaam may na ma loo xam ne ku ma jege ak ku ma soree ci yam amul kenn ku mu umpul amul kenn koo ci xam ñëpp la ump subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun dégg ngeen kon mbindum sëñ Tuubaa mi tabaraka wa taala sëñ Mudu Maamoon ñoo ngi lay sant di la gërëm yow mi ñu wan lii mottali na li ñu waxoon lépp te dëggal na itam li ñu doon wax kon sant nan la ci bu baax lu rafet la lu neex la lu baax la bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ci turu Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ibnu Serigne Cheikh Mbacké ci lañu leen fas yéene jot li kàddu yi Serigne bi nee na mi ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ibnu Khadimu Rasul wëlbatikuwaa ci tamit di jotal ak nuyoom akub ziyaaram akub cantam ak ngërëmam Serigne Mourtala ibnu Khadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci lii mënu baaxe nun taalibe Amérique ba at mu jot mu jéego lu toll ni Sénégal ba fii ngir may nu ngan wax na ne bu fekkoon ne làkk wolof daf nu koo may kon dañuy wax ne
Sëriñ Murtala ñëwul may nu ngan dafay ñëw ngir ganale nu ndax ku nekk xam na ne ak jotam xat na te yoon wi ak jotam la ciy def ci alalam ndax kenn réewul mbir ne ginnaaw bi mi boppam mbooloo lay jël mi nga xam ne moo ñuy war a yitteel ci li mu leen di indee paasal leen ci poosam yëkkati kàddoom yi tamit teg ci ndax kenn ci nuyu tamit réewul mbir ne liggéey bii dajale nu di tey fii Sëriñ Murtala mooy ki nga xam ne moo ko sabab moo fi ñëw boole nu nekk benn nañu sos leen mbooloo moo xam ne mbooloom lislaam lay doon aju ci Al-Azhar di ci xam seen diine di ci jubbantikoo di ci jubee di ci toppatoo seen jaamu yàlla te lépp ngeen boole ko def ko muy menn mbooloo Moustapha jiite leen. xam ngeen jaar-jaar yi ñu bare bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ba ca déwén si bi ñu demee Mbàkke Bawol ak ñu kaam sañ ci Daaru Salaam ba ni mu sañ ci Touba ba ni muy dem Touba Jolof bi muy jógee jeewal waxtaan nañu ay yoon woowu la bi mu jógee jeewal ba ni mu àgg Saint-Louis bi mu jógee Ndar jëm Dakar ci talaata jojule nga xam ne ñu ngi ñànk koor bi mu àggee bi jant bi soo mu waaj bañ bëgg a dog ñu woo ko ndawal borom Ndar woo ko mu dal di jubal béréb boole la fekk ñu waajal ko fa néeg bu doy waar néeg bu xat néeg bu lëndëm néeg bu tiis néeg bu xeeñ ta tàng dañu ne bu mu jubee néeg bi xam ngeen ñetti kaala yi mu daan kaaloo am na lu mu daan jiital ci boppam ñenn ñi defe nañ ne kaamil alquran la ñenn ñi xamuñu lu mu doon daf ci daan takk morso yeew ko fii soo ko kaala bu njëkk gi mu ëmb ko muur ko ba dara du ci def mu teg ci ñaari kaala yi na commencé ci bunt néeg bi ñu fekk genn kaala bi mu deñ mu gees ñu fekkaat gi ci des ba ñetti kaala yi deñ ne na bi mu taxawee ci bunt bi ndax lëndëm gi ngir bëgg a xàmmee bunt bi ne lu fekk na am na li tabaxaale ci suuf boo bëggee dugg ci néeg bi ba muy ci duggee yu ñaw la yoo xam ne day jane léegi bi mu taxawee bi ñu ko bëmaxee tànkam bi mu njëkkale tëpp rab bu mu ko jam dafa fëll mais li nekk la ko gis ne waaye daal saalituma fa de waaw foofu mu toll bari na waaye yàlla jox ne bu ma tolloo dana am leneen lu mu xalaat waaye lu mu dundalee guddeem nga tax na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fa maam jaara fekk ko fa dégg ngeen di ko wax daañu wax ne suuratul Ahwaan la am ci aaya suuratul Baqara mi ataay wa xamsun wa samaanuna ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ci aaya gi ci nekk ak nattu ba mu àndal xam nga ne newoon naa ba ci démb dañ ne ko yan bii nga yanu ko yanu nattu bi yonent lañ lay natt waaye kenn du la nattu bu wàllu xam ne kon li nga ko nattu ci ay nattu kenn xamul ni toll waaye benn bu ci ñëw gën a tar waaye bu ci ñëw rek day fekk waxtu wu ca nekkee ak waxtu wu génnee day mel ne xolam day mel ne xolu mburu gën a gëm yàlla gën koo wóor gën a dogu gën a bëgg la mu bëggoon rek gën a woon gannaaw la mu waroon gannaaw ba ni ko fa jëlee ba yóbbu ko ci géej gi fil man faat juróom-ñetti at yi maa ngi fi ay weer yooyu ngeen di dégg ak nattu yam fa nekk yëpp nattu yi ko tubaab yi nattoo tumuraanke bi ak nattu yi ko suñu borom ci boppam di teg nga nekk li nañu ne am na béréb bu mu nekkoon ba yàgg fa sàppi gii ko béréb bi xaw a sàppi rek ci xolam tuuti suñu borom dal di fab lu mat junni melantaan yi soxat xëpp ko fa lépp ñu sam ko te nangu wala yëkkati loxoom jàpp benn melantaan wala mu faxas ko nee na nag ci boobu ba loolu amee ma dal di seet sama xel xam ne sama bakkan moo ma jommal masalan li ñu ne xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabiin ñu jege yàlla dëgg loo xam ne bu ko keneen defoon sax dañ koy tàgg ñoom dañ leen koy jàppale muy ak tooñ muy bàkkaar te loolu dara war ko lu dul béréb bi sàppi gi mu ko sàppi rek ndax moom day nit koo xam ne kii béréb yëpp la war a yemale béréb bi safara yi ñu taal ak ndox mu sedd mii ak péex mii la yemale képp loolu la war a yemale te nag dana dem ba àgg foofa ba la koy nattuyee bàyyi
nattu nañ ko ba muy moom ci bopp muy dem bay nattu boppam ci ay jëf yoo xam ne jëf yu mën a alak nit la yu mën a alak doomu aadama mu di ko def ngir di seet moom ak wóolam ba tey fu mu àgg loolu léegi ba mu wóor ko ne àgg na ci boromam bi mu naan billahi qad wasaltu inda galwa wa kaanani amma yajurru balwa waaye nag aw yoon jeexagul de ndax ci saxaar gi bi muy dem te àggagul lañ ko xamal ne ko yow kat yaay nit ka muy wax yaay Xaadimu Rasuul waaye nag lu ñuy jaay de waxoon nañ la ko dañ koy jënd ba mu jaay ma tax mu ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina suñu borom ci saxaar gi la ma xamale ne maay Xaadimu Rasuul may liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek waaye damay dellu si liggéey boobu nag di mbir mu doy waar ndax xam ngeen ne maqaam moo gis ci maqaamum gaay yàlla yi am na ñu ko bokk xutbul xawsu bari na lool ndax jamono bu ne am na xutbul xawsu amul benn maqaam buñ ne benn rek la muy xatmul wilaayati waaye xam ngeen ne xatmul wilaayati ñi ko woote bari nañu te mu ne su leen a àtte fii xamuñu ko kana ko ci am alxakimu Turmuzi bindoon na ci téere Muhyiddin Arabi woote na ne mooy xatmu Cheikh Ahmed Tidiane woote na ne mooy xatmu waaye Xaadimu Rasuul kenn musu ko woote te kenn du ko woote ba bëri dañuy ki benn garaat rek la kenn kese toog na ca kenn du ca toog xatmul wilaayati Limaamu Turmuzi bi mu bindee téere boobu daf ca xam le ne kii doon xatmu moom dafa posé juróom-benn téeméeri laaj nee na xatmu bi doo nga mën a mooy mën a tontu laaj bi bu ñëwee moo koy tontu te bu ñëwee sama tur lay tudd maa moomay bokk tur moom Imam Turmizi mu ngi tudd Muhammad ibn Ali lu Muhyiddin ibn Arabi ñëwee tudd Muhammad ibn Ali moo tontu ci al-Futuhatul Makkiyya laaj yooyu yëpp mu ne ñaari tegtale boog ñaari preuve waaye ba tey wóoraguma des na nee na mu laaj ko suñu borom wéet gis taxaw ci wetu Kaaba gi gis Kaaba gi di détaché par brique bu nekk jóge fa mu nekk ñëw wër ko ba delluwaat place am ba mu des place benn brique rek benn brique ñëw fa moom ci boppam mu sotti ko brique bu wurus ñu teg ko ca place boobu mu daal ne kon maay xatmul wilaayati waaye xam ngeen ne Cheikh Mamadou Ghali nee na Muhyiddin Arabi ne woon na mooy xatmul wilaayati waaye génnaat na ca ndax nee na delloo naa mbir yi borom yàlla mi ko xam moo xam ka mu doon gannaaw am na ñeneen ñu ko woote am ñeneen ñu ko woote ba ci Ahmed Tidiane yi woote ko waaye nag Muhyiddin Arabi tegtal yi mu ci joxe bariwul ñu ko ci joxe waaye loolu lépp maqaam la moo xam ne kon kenn ku nekk seet nga ba jaakaar ne war nga koo mën a am bokkul ak maqaam nga xam ne jaamu yàlla bu ñëw góor yàlla bu ñëw ne suñu borom lii nag ñëwee lii julli mënatu koo maye koor mënatu koo maye farlu mënatu koo maye dara mënatu koo maye lu dañ koy jaay te liñ koy jaayee nangam ak nangam la boo ko xamee rek wan ko gannaaw booba dañoo bëgg a xam ne borom ñëwagul ci axiru zaman lay ñëw te bu ñëwee moom la yàlla di yombalal njëg gi mooy attan yan bi mooy taxawal maqaam boobu nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane muy maqaam Xaadimu Rasuul ndax maqaam moomu bu fekkee ne yaa koy war a moom it da ngay taxañ yoon wi foo xam ne waaye yàlla war na faa jaar ci ñaar fukki at wala fukki at ak juróom-ñett da nga fay jaar ci at wala ñaari at loolu moo tax mu ne tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi uliqat qada al xaajaati bi rawdi wal basti bu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek damay taxañ yoonu gaa yi damay brûler étapes yi loolu moom la ko suñu borom jagleel ndax li nga xam ne moo matal charte nekk Xaadimu Rasuul mooy dinañ ko waxtaane ndax ki nga xam ne moo war a nekk Xaadimu Rasuul dafa war a ràññiku ci ñi tagg yonente bi dafa bari ñi ko liggéeyal dafa bari faaw mu féete ca kaw bu féetee kaw ñi ko mës a liggéeyal ñëpp ak ñi koy bëgg a liggéeyal te liggéeyal duñ ko ñëpp boobaa day soog a yeyoo nekk Xaadimu Rasuul loolu itam bi mu ne wa fi madhihi jaawastu Kaaban wa Hassana lañ xam ne am na ko ndax Kaab ibnu Zuhayr ak Hassan ibnu Saabit ci saaba yi lañ bokkoon xam ngeen ne daraje saaba daraje ju kawe la ñoom yàlla jagleeloon leen ñu nekk shuhara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Rawaha ak ñeneen waaye ñaar ñooñu ci gënoon a siiw te ñoom ñu dajewoon ak yonente bi xam ngeen ne dajeek yonente bi gën ko gis ko donte seen saala mooy maye daraje yi saxaaba boo murtadul jógaat delluwaat ko gannaaw kooku moom
mooy am martaba saxaaba te xam nga dégg ngeen ñu naan ñi doon xare Badar seen puuriitu gi ñu fas buñ ko peesee wàlliyu mooy ëpp doole wàlliyu waaye ci kanam daan waxtaan ne Xaadimu Rasuul bokkaale na ak mboolem gaa yi yàlla yi ku ci nekk lañ la jagleel bokk na ko ak yow ba noppi amee loo xam ne kenn fekku ko ca ëpp na loolu daana ko waxtaane loolu moo tax muy wax sabaqtu bi tariq qawman jahadu zamanan ahyu al-ashiya liman yahbubu min naati sabaqtu man laazamu irdaa malikihim bi kawnihi li ada fawzin bi jannati nee na taxañ gi ma yàlla taxañal yoon wi ci laa jiitoo gars yi yàlla yi nga xam ne liggéey nañu ay jamono yàgg di jëf loo xam ne lii luy tax suñu borom gërëm leen la moom la ñu taxoo woon waaye bu ma jógee rek dama leen a romb ndax yàlla dafa nekk ak man yàlla daf ma nekkal ma nekkal ko xam ngeen ne sëriñ dañuy wax ne sëriñ si ñeenti xaaj lañu ñeenti catégorie daan ko wax nañ ko yoon yu bari moo di almajzubu almujarrad ak almajzubu salik ak asaliku almujarrad ak asaliku almajzub noonu la sëriñ si toll ñeenti xeet yooyu la almajzubu almujarrad nit la koo xam ne day judd ànd ak disposition yépp suñu borom leeral xolam sol ko ay leer setal xolam may ko kattanuk xam yàlla waaye li ñuy wax infirmité maanaam ab laago lay am boo xam ne du mën a boole sharia ak xaqiqa ñaari leer yi du mën a xaj ci moom léegi nga xam ne moom la judduwaale nga xam ne moom lañ ko gën a préparé moo cay dugg mooy leeru xaqiqa leeru baatin day am baatin bu ñaanee suñu borom nang ko ak lu mu mën a doon suñu borom di ko woon secret yi waaye du sëriñ boo xam ne mën na àggali nit ca yàlla ndax jaarul ci yoon wi kooku mooy almajzubul mujarrad as-salikul mujarrad mooy jëmm ji nga xam ne jàng na ba am xam-xam jëfe xam-xam ba sax ci booleeg farlu di jaamu yàlla rek soobu yoonu tasawuf te amagul fatx xam ngeen ne fatx bu ko jëmm ji amee fi muy tàmbalee ci yaramu boppam lay njëkk a tàmbalee day gis xol bi gis res bi gis siddit yi gis yax yi gis deret ji gis yuur yi bu tàllee loxoom jàndoog siddit yi ak fi baaraam yi soxaloo day jàndoog li ci adduna lépp li ci biir néeg yi ak li ci bitti ak li ci kaw garab yi li ci kaw montagne yi li ci xur yi li ci biir ndox mi ak ba ci ndox mi ci ndaa yi sax dafay jàndoog moom alfatx nag ñaar la alfatxul akbar ak alfatxul asgar alfatxul akbar mooy tàmbalee ci ni ma misaale woon kon nag assaalik bi nga xam ne amagul fatx mooy assaalikul mujarrad kooku itam mënu la àggale kenn ci yàlla man naa tërbiyee nit nag ba mu yaru amee melo yu baax yépp li ñuy wax taxliya ak taxliya maanaam taxliya mooy dindi mboolem luy melo wi waral texee di wala melo wi waral sori yàlla wala melo wi waral dox jëm ci yàlla jafe la wala seytaane di la nax loolu la ñuy dindi ci yow ba mu set kooku mooy taxliya taxliya moo cay topp mooy duy la ba nga fees ak leer ak xam yàlla ak jege ko ak sawar ci jëf ba sa cër yi yëpp bu ci nekk bu toogee diir bu gën a gàtt day nam jaamu yàlla ba dootu mën a toog te jaamul yàlla kooku mooy taxliya sëriñ boobu nag moom mënu la fàggul loolu nit moom itam di ko njëkk kër am na ku njëkk kër gañe ñetteel sëriñ si mooy as-salikul majzub nga xam ne soobu na ci yoonu tasawuf di jëf jaar yoonu tasawuf nañ ko gën a rafete ba àgg ca àgguwaay ba ñu defal ko fatxa kooku mooy sëriñ bi nga xam ne mën naa xeetalee ci adduna mën naa xeetalee alaxira ak junjam rek lu mu nam ma yàlla def ko ci borom daraja yi kawe lay doon bu fekkente ne jéggi na maqaama yi ci diggante bi maqaama yi siddiqoona yi ndax xam ngeen ne xutbul xaws sori na lool ndax xutbul xaws kenn rek lay doon ci jamono al wakil mooy ki ci topp ci daraja kenn lay doon al imamaani mooy ñi ci topp daraja yi ci topp al imamaani ñaari nit rek lay doon ci jamono moom la ñoom lañ tuddee al imamaani gannaaw ñoom al awtaadu ñeent lay doon gannaaw ñooñu al abdal juróom-ñaar lay doon ci adduna faaw nga weesu yooyu yëpp soog a àgg si maqaam xutbul xaws kon as-salikul majzub bi bu guddee fan te awliya kumal awliya yi bariwul lool ba nga xam ne bi sa jot a àgg bu ci yàlla defee wërsëgam mën na dem ba àgg nekk xutbul xaws kon as-salikul majzub mën na nekk xutbul xaws mën na koo ñàkk a nekk waaye al majzubu salik nag
al faydu bu sari mooy sëriñ si waaw mooy li nga xam ne dara fees ko adduna ak alaxira bu taxawee asamaan yi juróom-ñaar day mel ne teqal na ci tànkam mel na la mu tànk pays suñu borom yëpp daf koy tiim mu mel ne pepp dugub ci moom jëmm yooyu nga xam ne bu mu juddoo la ànd ak disposition yëpp xam yàlla am yàlla lay boole day xam yàlla am yàlla day mag ba àgg ci abwaay buñ ko nattee ci àndaar dañuy natte ñu gën a mag mu fees ko te amagul ngërëmal yàlla bu liggéeyee ba am ngërëmal yàlla mooy tiim ñëpp kooka mooy sangu sang yi mooy kilifa yi mooy wali yi mooy sëriñ si mooy njiital njiit yi mooy Xaadimu Rasuul loolu moo tax aqabaat yooyu ñu wax yépp nag Sëriñ Tuubaa dafa ne juztu jami al aqabaati fayya wallahi anni xattama alayya aqabaat yooyu ñu wax yépp diggante darajay siddiqoon yi nga xam ne nekk bokk buñ sax ci ab daal yi ba ñu àgg ci ab daal yi nekk badal ba ñu àgg ci awtaat ba ñu àgg ci martaba imam Malik ba ñu àgg ci martaba wakil ba ba àgg ci xutbul xaws yooyu yépp dafa naaw romb ko mooy am na juz'u jami al aqabati tayya wallahu anni xattama alayya mu dem ba weesu loolu darajee xutbul xaws àggul fa mu àgg ku rëy bët la loolu feesul bëtam mu dee rek suñu borom ñaan ko la ñu jàpp ne mu dara mënu koo weesu suñu borom may ko moo tax mu ne naajaytuhu fa ajaabani billatihi qad sirtu bil muxtaari kal jaari jaari ni ñaar ñi dëkkaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan la muy Abubakar ak Umar ñi nga xam ne mboolem ulama yëpp ak fuqaha yëpp ak ahlu tasawuf yëpp daje nañ ci ne kenn mënu leen a jot ci liggéey kenn mënu leen a jot ci liggéey ñooñu nag la sëñ bi gisoon seen maqaama ak seen liggéey ba ñee leen ba ñaan li mu ñaan ba suñu borom yéegal ko ci ñoom loolu mooy la nga xam ne lu wéy la suñu borom noppi woon na ci ba noppi beneen bi def waratu koo am mu dem ba weesu mat bu doomu aadama mën a xam nga xam ne ni ñu ko mën a misaale mooy kéemaanu yàlla kawteef la moo tax mu ne baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li rabbil alamina aaya képp ko am wilaya képp koo xam ne wàllu yi nga leer na la ne mun loo maa qualifié dara lu dul kii daal kéemaanu yàlla la rek kéemaan bu yàlla indi la moo tax mu ne bi ci martaba Xaadimu Rasuul la waxe ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaikatu tibaqi ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran maa man taqawwala ida katabtu aw qara'tu aaya li qaada rabbi barakatil aaya jëm ju ak dem ba àgg foo xam ne defoon nañ ne doomu aadama du fa àggati loolu doyu la nga wéy teg sa jëkk doo wani ko mukk doo gees sa gannaaw ba suñu borom waxanteeg moom loo xam ne secret loo xam ne kenn du ko xam mukk mel ni mu def du ko xam ba tax mu ni foqtu si waaye bi xitaabil baaqi bi lantihaa liya bi umrin baaqi kawe naa képp ku dul man ci wax ji suñu borom waxanteeg man mu dem ba dëgg tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg gi mu ko bëgg ak sopp gi mu ko sopp ak naw gi mu ko naw ak seetlu gi mu ko seetlu di ko roy ba suñu borom def ko mu di donoom mu donn ko mu dem ba suñu borom xamal ko yonent yëpp xamal ko malaayika yëpp xamal ko awliya yëpp xamal leen bëgg gi mu ko bëgg loolu sax du lu ñuy nekk li gis naa nit li fi mu ko bind ku di jóge wala te di taalibe murit wala koo xam ne jóge muy waxanteeg moom di ko xamal ne ba ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel sax xam nañ sa sëriñ ba daañu doy loo xam gi ñu xam sa sëriñ duñ la laaj ci bàmmeel mu dem ba suñu borom fab lépp teg ci loxoom jaam yëpp luy nit ak luy jinne ak luy jamaat mooy lépp loo xam ne liy dundul ni ki géej gi wala garab yi wala montagne yi
mu di leen xutba di leen tiital ci yàlla di leen waar ba xutba géej gi waxante géej taxaw ci kanamu géej muy mbindeef mu rëy mu yàlla def muy lu yéeme mu tuutal ko ba mu tuuti si moom ne loo xam ne ab dongom la mu di ko waar di ko ñaax di ko tiital mu dem ba nga xam ne suñu borom dafa def pàcci suuf yi ak jëmm yi ak jamono yi muy bëccëg muy guddi muy weer muy ay bés muy at yépp suñu borom xamal leen ni mu ko fonke ba ñoom ñëpp ñu daw di ko tekk xarit nga xam ne suuf su mu jógee suuf soosa day jooy di yëkkat ngir jaamu yàlla gi mu daan jaamu yàlla ci kaw suuf soosu xam ne dootu ko amati mukk bu sëñ Bamba tàggoog moom muy misaalum li shaa'ir bi waxoon lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xalla nadaa wa alat fi ljawi anwaar tashtaquhum kullu ardin yanziluna biha ka annahum li biqaa illahi amtaar muy jëmm joo xam ne bàyyiwul ci lislaam dara bàyyi lu ci kenn dara loo xam ne daf koy bàyyi ak yow te moom amu ca wàllam wala moo plé la mel na dañ ne ko am na gaay yàlla yu doy waar yi fi jaaroon ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na lu la suñu borom jagleel loo xam ne sa mbiri bopp la daañu tudd ci xutbul xaw si yi ñu ci gën a féete kaw Cheikh Abdul Qadir Jilani ci tudd Cheikh Abou Hasan Chazali di ci tudd Cheikh Ahmad Tidiane am na ñeneen ñu bari ñu demee ne ñoom te ñi ñu jiitu mbooloo bi leen suñu borom booleel ak fësal gi mu leen fësal defalu leen ko mu dem ba suñu borom doon loo ko Cheikh Abdul Qadir Jilani ak li mu amoon lépp ba mel ni qutma faaqa bihi al-Jilani alayhi ridwanu allazi a'lani ñu defe ne bu doon ne si Abdul Qadir Jilani ba amee la mu amee woon lépp daf fay yem ndax doy na sëkk yemuwaay mu ne ilayya qutta ma bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati nabi jaddil Hasan Cheikh Abou Hasan Chazali xutbul xaws la woon ci ahlul bayt la bokk maanaam ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Cheikh Abdul Qadir Jilani suñu borom joxoon na ko wirdu woo xam ne mu ngi jóge ci suñu borom tabaraka wa taala ci Jibril jaar ci Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yëkkati ko jox ko ak ngëneel yi ca nekk yëpp ak ngëneel yi nekkoon ci wirdu Qadir yëpp nga xam ne si jamonoom dañ ne mooy ngën ji wird ndax wird wu nit mën a am te amuloo ko aajowoo nga ko te boo ko xasee am dootoo aajowoo wenn bokk na ci ay rafetam ku ko amee doole mukk lu dul ci gën jaarate ci deewee mujj bu rafet rek ngay am Cheikh Abou Sali loolu mu amee woon ñu fab ko jox Sëñ Tuuba mu boole ko la ci Abdul Qadir Jilani yor kenn ku ci nekk mu yor saw yoon yor caabi ja ku mu tijjilul doo dugg bu ko neexee mu tëj bu ko neexee mu tijj ñu defe ne foofu lay yem mu teg ca leneen ne tammamtali bi ma bihi tijaani faaqa wa kuntali bil marjaani man loolu taxul ma matal la ma bëgg jeexagul àgg bu ma ca mott li nga ma ñaar yooyu nga ma jox la nga joxoon ci Ahmad Tijaani ba mu kawe gannaaw bu loolu wéyee wa kuntali bil marjaani may bu kawe la bu rafet boo xam ne xamuñu lu mu doon ndax Sëñ Bamba leeral ko nga xam ne kon mboolem xutbul xaw si fi nekkoon kenn ku ci nekk saw yoon moo ko amee caabi jë di joxe seen wird nañ ko doon sañoon a joxe ko wax booba loolu lépp fekk wirdu boppam nag ñëwagul nga xam ne mooy maxuus min Allah nga xam ne mi ngi ko jëlee ci suñu borom tabaraka wa taala kon mu mboolem luy yoon wu jëm ci yàlla rek lépp nekk ci loxoom ni mu waxee woon ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadik kon boo teggee kenn ci ñooñu tagg nga Sëñ Tuuba ndax lamb gi mu lambaale ñëpp boo dee tagg Cheikh Abdul Qadir Jilani yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba boo dee tagg Cheikh Abou Hasan Chazali yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba ndax li mu amee woon moom la jox nañ ko ko boo dee tagg Cheikh Ahmad Tidiane yaa nga tagg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala kon kenn koo xam ne kii boole lépp la muy Xaadimu Rasul yëmul foofu mu ne suñu borom jox na ko sirrul xalil yi mbootum yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ko xam li mu doon ñun de xamul ko te duñ ko jéem a xam ba mu amee mbootum Ibrahima alayhi salaatu wasalaam Ibrahima mi nga xam ne bu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wéyee nee ñu moo gën ci mbindeef yi
ñu ne ko xanaa dara desul mu ne ah kay am na lu des li des lu mu doon moo di alxaqiqatul muhammadiya alxaqiqatul muhammadiya li mu doon Seydina Uways al-Qarani mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne inni la ajri nafata rahmani min qabli yaman mel ne ci misaal ku naan xeet suñu borom may xeeñ ci wet gii fekk Uways al-Qarani boobu moo fa nekkoon Uways al-Qarani di ko jéggi daye ba doy waar ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko misaal di wax képp ci yéen ku ko gis rek na ko ñaan loo ndax lu mu ñaan suñu borom dana ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko gàndeeru di wax naan bari na jëmm joo xam ne ay sagar lay sol tilim lool fogg waaye bu ne suñu borom nga la defal nangam rek faaw mu def ko